koo xam ne junni na ci junni kooku dees na ko bindal tuyaabay jaamu junniy nit jaamu yàlla junniy nit taba وبارك على من وهبت لي بجاهه شهر رمضان هذا شكرت بالقلب إليه شكرا يعصمني مما يودي مكرا بسم الله بارك برم طبع أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى على على الذي به لنا الهدى على سيدنا محمد والآل وصحبه وعلى آله سد لساني نور جلاني صف أمان وسبرين السلام عليكم mbokk yi teewlu fi ci DKS TV ñu ngi leen di ziar ñu ngi dox ci ay fas yéene dikk ak yéen ci li nga xam ne mooy naafile bis bi mbokk yi naafile bis bi tey guddig ñeenteel gi guddig ñeenteel mbokk yi ku ci julli ñeent rakaxa bu ci ne mu jàng ja faatixal kitaab benn suuratul kaafiruun ñetti yoon gënale julli gi mooy képp koo xam ne julli na ci julli kooku dees na ko bindal tuyaabay jaamu junniy nit jaamu yàlla junniy nit te dees na ko jéggal bakkaaram yépp bala moo jógee fa mu doon jullee kon loolu mooy gënale julli gi ñi nga xam ne ñooy topp naafile teen bi tey ñu ngi war a tàmbalee nisifus yastabsiru sumu si wattolu yataamee wala ñu war a tàmbalee ba ci jeexalukaay allahu wa kaana Allaahu shaakiran aliima ñu tàggatoo ngeen foofu fi rajo wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu شهر الأمان والمنى والفيضان ناجيت ربي بسهر رمضان شهر الأمان